eso, vale. Bueno, estamos con los del lado. Yo me tiene el ejercicio, vamos a hacer la de que tons. Tons crack. Tons crack. La dem tegal ko niko dafa am sama benn sœur bo xamni ni dañ ko defal ay exercice dama bëggoon nga jappalé ko ak expliquer xamna mala la ko non même pas 2 minutes tons tek na affaire yépp crack na dama dox ma jël affaire yi jox ko boy bi boy ba légui ni dégg ko mako sax xamna après ni mo mais yow mais ibu am nga fit amna fit mais am nga fit mais yow certificat amoko boy am bat mais yow na yow mais yow boy wala gëna gra ci cadre boy bi Let's go. Man, I'm going to watch. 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 Okay. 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 Boy, we don't want to marry Gogi Homo. Marry Gogi. If Papa and Fetchel of Mecca won't be here, not like them, eh? Yes, there's a single Tamay, that's the son of God. It's sad, like you are. You must have them with Mussol Meliku Mummy. Hey, you're a glass of a rabbit, and you are. Hello, baby. Oui, ça va, je vais bien, et toi? Oui, ça va. Cool, n'a qu'à appeler? Ah! 18 ans! Ah, mais le malheur, non, mais le malheur! Yo, t'inquiète, vous avez des lois de type de cette gang, vous avez des lois de mettre. Yo, de toute façon, zéro, les gars, zéro. Yo dina la jox ay cours de toute façon ci mathématiques et PC tout dina la ko tojal ba nga content ah dang ma soxla won ni legui ah legui ni wa d'accord amul problème justement won ni sax ni ci benn coin ni rek doon waxtan ak sama copain bi wa d'accord amul problème legui ñogi ñew ok merci porte-toi bien ciao. Ah mais boy, am nga fité. Boy da nga baye mat day LPC gëdu. Mais LPC gëdu. Boy xama ñak lam. 1850 lu musam. Mais ton soko def. Grâce à moi. Ton skarag la. Mais bac plus 5 la ama. Mais donc ton bac. Même nga am bac plus 5. Amul bac plus 5. Nañ jam. Xam nga la boy. Non nañ dem. Du coup,
devoir bi passé djibi la amone mom moma ko taxone ma am ko ndax mom moma ni gene jaxlé won ci devoir bi wa man la jaxlé barki yalla motax ma ñew dama jaxlé carrément essay xawma dara dara fuma jëm ñu la sa aja fadi ñu exi nga ba fi man kay sama xef dama jox ak akul rek bu ñewé rek dara du doy mais jamm nga ñu dina bax ah baña bax yow tamit sama xarit nga day am wa ko yalla bax sama xarit nga wa la ñew bo dafa wax wona ko téne mi ci yoon bi wa d'accord su ñewé ci mo ma bu sala bu ñu ci wa ça va ñe ci jamm ça va bien ça va bien ça va ça va ñe ci jamm ça va ça va alhamdoulillah ça va ah ñen dé ça va ñi ci ça va ça va ñe ci jamm ba am tax ni ça va bien da ngeen koy bayyi ak man comme ça ma fanano non non bébé fanano non si demain matin tay bu indi len ko nga dem comme d'habitude matin tay li nga koy def parce que yow tay ci sama xarit ko ci kanam ah wara sama nga sax sama kay wax sa yu bax diko wax sa granga yi may defal yow tan xam lo fagno ko jappela ko rek nak nak tay yalla do ma ci sét mais est ce que affaire bi dafa urgent légui légui fu wara dem légui kon kon xam nga nañu def mon ami kon dañ koy bayyi ak man comme ça goudi Non, Donc, on a problème. Je vais vous dire que QDX égale X au carré plus alpha le tombé lion. Mais dafa jafé ci ñun mais xamna la yow di ko mëna. Ki? QDX. QDX. Waaw. Égale X au carré. Waaw, plus alpha. Plus alpha. Waaw. Yow tamit. Bon, xam nga kañ la doon gëna yomba def comme QDX. Égale X au carré plus alpha. Waaw. Mais dama bëgg ma rek wala nan la. Ku bay rek ci dim tang ba tay. Qui de X? Égal X au carré plus alpha. Mais qui est là? Ma bi ni ali la ni mais xam nga tamit sen prof bi def na erreur xam nga suni won su waxone mais alpha nan la sante fi bu don alpha diallo wala alpha mbay wala alpha sall ma meuna xam alpha bi nan la ñu régler problème alpha carrément deguma le deguma mani xam nga mom bindul santam fi alpha rek la wax dañi ki de x égal x au carré plus alpha mani su fekkone wax nañu alpha diallo wala alpha mbay wala alpha sall ñu xam non attends Non, attends, allez-y, on continue. Qui de X égale X au carré plus alpha. Ah,
mais yag ngeen deg ni nan ko non mais yag ngeen deg ni nan diw votre plainte diw contre x yag ni deg ah oui mais ça na ba alpha moko porter plainte yow nak ta xamo dara non attends xamo yow te mu sebe lene la yow nak te yow yow sama verre man ma ngi débrouiller comme ça yow sa verre bi ñewon sax do tour verre yow xamo dara nak te yow ya ma bekk ya ko ruslo Alpha Boulogne.